marhaban bikum jëwrin bi ñuy wax Cheikh Tidiane Dièye Cheikh Dieng fa ko tuumaal mu yónni ay ndawam ca ministère ba ngir ñu tontul ko niki démb point ak yéene kaay na ko fa ngaa daw débat bi de yow Cheikh Tidiane Dièye xana lan moo tax tontuloo sa bopp direct news yéene kaay ne man faa xamul lan lay ragal bés bi yéene kaay na ko tontu liñ bëgg defoo ko donte say ndaw ña nga yebal ca ministère ba maanaam sa directeur ya fa ñoo weddi ba tëdd ca naaj wa ne li la Cheikh Dieng tuumaal dara du ca dëgg yow laale woo ci benn marché point ak yéene kaay na ko yow fa ngaa bëggoon a fay coow li waaye coow li fa gën a yokk ñi la bëggoon a setaluñ la de Birahim Seck na ko ñam xebal kay dara lañ fi waxut le quotidien yéene kaay na moom de ba léegi fana tekk rek nangu ta wax moom Cheikh Tidiane Dièye te mooy ndeyu bi liggéey de waaye nag waa ONAS fa ñoo porter plainte Cheikh Dieng faux usage de faux Thierno Alassane Sall mel ni ku naan leen su yeboo ngeen gaaw de ndax man nit faa bëgg a porter plainte ala xam ngir procureur ñu andi ay leeral ci coowal tuumal ger bi ñu tudd ca ONAS Moussa Diakhaté mel ni ku naan ko procureur bu yéexee ñun fa ñuy def enquête parlementaire ca député yi assemblée nationale pour yëf yi leer fépp taw fiix ne Cheikh Tidiane Dièye fa xamul njàmbaar tak ñëw tontu seen kàddu yaa ngi ca bés bi yéene kaay Bougane Gueye Dany ca waa Grand Place yéene kaay ne Ousmane Sonko nag fañ koo dégg démb mu def live di wax ci wàllu politique dal suñ kaw ñun opposition bi waaye duñ ko tontu de ndax loolu diversion la maanaam fa bëgg a jëlale fay coow lu mag li nga xam ne moo am ONAS te ñu war koo leeral te moom fa ca am responsabilité ca l'évidence fa tuumal Ousmane Sonko ne fay aar Cheikh Tidiane Dièye Vox Populi na ko voilà kàddu yooyu Ousmane Sonko yëkkati démb mi ngi ko yëkkati bi mu dalalee artistes yi nga xam ne fa ñoo bokk ci projet bi waaye fa leen a wax ne opposition yu ndaw yi doon lappi-lappi tëb di wax fan yi nga xam ne ponkalu opposition bi ñemeeguñu wax ba léegi fañ leen di fay ñuy génn di lappi-lappi nañ xam ne fi mu toll nii dikkaat naa ci wàllu politique te loolu moom xamante nañ suñ biir ca info yéen a kaay Ousmane Sonko njiital Pastef fa wax ne opposition bii de tiitaluñu ay opposition boo xam ne benn bëgg-bëgg rek lañu am xëy di ñaan yàlla kañ la Sonko ak Jomaay di am problème wala opposition boo xam ne ay mbiru saagu jigéen la ñuy toppatoo loolu fa reetaan lu fa doye di su fekkee nag fa ñoo bëgg a opposé wu am nañ ci sañ-sañ seen droit la nañ ko def lépp luñ gis luñ def ñun nguur gi ci wàllu mbay meeg wala fànn bu munti doon lu jaarut yoon nañ ko wax suñ bëggee tamit ñu amal débat man pare naa ngir débat ak ñëpp ci opposition bi ci ñuy doxaleeg réew meeg njuumteleeg ñoom ñu wax nañ gisee yëfi loolu d'accord nañ ci waaye di saaga nit ba mu nekk opposant yàlla jox ko tey nguur nga continuer xëy di ko saaga di dugg fi privé mi yàq deram loolu moom fay dakk état de grâce nag bugguma sax ñu may ñu ko ñun te fan yi di ñëw ñu bëree nga wax fi mu toll ni dootu leen dégg ñu wax de ndax fa ñu xam lu leen doy kàddu Ousmane Sonko yi ma nga ci info yéen a kaay ak laas yéen a kaay ba tey laas yéen a kaay mel ni ku naan Ousmane Sonko waaye si boo yow tamit nga préparé de opposition bi ñi ngi waajal coalition bu ngand ponkal boo xam ne hey Khalifa Sall Bougane Gueye Dany ak Amadou Ba ñoo fas yéen a ànd ci wata député yi di ñëw man ma ñëw ci le point yéen a kaay bi xëy di ñu yeggee ne Madiambal Diagne ma nga yooxu ne Atepa fa ko bëgg a jaay doole daane immeuble ba muy tabax Ndakaaru 24 heures yéen a kaay ne député Amadou Ba Pastef ma ngay wax ca guddaayu goo xamante ne jaarut yoon de boo xam ca yëf ya la am ca kër ga ñuy wax ARCOP nga xam ne moo wuutu ARMP mooy ka jiite woon si jamono muy Sayer Niang la ñuy wax xuuf pa xalal ju du xaaju jeex la fa jëlee 450 millions yoo xam ne jaarut yoon ci ay indemnité ay prime te moom Sayer Niang nekk na ca kër ga lu ëpp juróom-ñeen fukki weer yoo xam ne c'est illégal jaarut yoon yoor yéen a kaay moo xëy di ñu ko nettali la mu ñu nettali moom leese ko yéen a kaay mooy ne taskatu xibaar yi am na benn kuréel ci ñoom fa dugg waa Sénéra yi de ak ministre bi si seen bor beeg séddale giñ séddale aide à la presse bi niñ ko tasaaree ak tëkk yuñ tëkk rajo yeeg télé yi ak web yi kër ga ñuy wax appel daal ñoom fa ñoo xoote boycotté càkkute fi Sénéra bi Bougane Gueye Dany moom fa weddi kàddu jëwriñ ji ñu dénk wàllu wi Aliou Sall ku nekkoon directeur bu Sud FM fa xoo nguur gi na leen faa bëgg ngeen publier wane mboolem subvention yu nguur gi jox taskatu xibaar yi ba pare na ma ngay artu taskatu xibaar yi monsieur boo ñu def ndànk de turbine yéen a kaay fa xëy weddi ne ñoom waa dee média Zik FM Sen TV ak turbine bii na ñoom d'accorduñ ci li ministre bi jël seen kër ga boole ko ci këru taskatu xibaar yi nga xam ne nekkuñ en règle ne neen d'accorduñ ci de la mu d'accord moom wal fajiri yéen a kaay mooy wàllu gi yemale yëf yi leer transparence ci niñ yoree xalalu réew mi wane fonds commun yi gars yi fañ ko sàkku na ko nguur gi wane la mu wane moom source ay yéen a kaay mooy juróom fukki taxes yu bees tàq yoo xam ne DER fa ko financé ci ab programme lu toll ci 400 millions l'éveil yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne pétrole ak gaz bii nguur gi fa taxawal ab commission boo xam ne ñooy négocier waat contrat yi GP yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne màggal ak Tuubaa ga daayira ya ñoo ci gën a fës koom-koom gi màggal gi andi ci réew mi tamit fa ñu ko heggee l'observateur moom it fa ñoo heggee yéene bi président Diomaye Faye xam ngir régler ndox mu sell muñ naan ca Touba ci ñeentaat lay projet bi di mat ak milliards yu bëri yéen ci war a dugal ma ngi ci biir yéen a kaay bi le quotidien yéen a kaay fa ñoo xamal ne fédération bi yor footballu Sénégal tontu na ministre bi leen doon laaj xaalisu CAN 2023 ak mondial 2022 bi fan lañ ko dugal fañ leen a tontu leen dem nañ ngeen laaj ji ko seen daaj yi xaalis bi yéen waa ministère yéen a ko doon séddalee ko doxal ñun suñoo néew ci ki jëloon yoonu tali bi di dawal oto far mujjee ca kasoog rëbës ga du kenn ku may Sidi Diop woykat yow seetal libération nee na démb lañ ko jàllale ca kaso ga liñ koy toppee nag mooy fa doon dawal oto amut permis oto ba amut assurance oto ba oto Gàmbi la passawant ba fa jeex ak permis international boo xam ne Gàmbi lañ ko joxee te permis ba fañ koo sàcc aay Sidi tiisuma la mbaaw faa la jàqal de ba tey yéene kaay bi na fukki doomu aadama ak juróom-ñaar fa ñoo dee ci ndox mi géej gi ci ab place te réewum Maroc xam na ñaari
ñaari sénégalais yuñ fa xàmmee ñu bokk ci ñi dee keneen ku dee waaye kii moom fañ koo rey mooy fecckat bi ñuy wax Aziz Dabala Vox Populi ne Pikine Technopole lañ ko fekk ca ab appartement am moom ak keneen ku mu bokk doon néeg ba luyee ñoom ñaar ñëpp fañ leen a rey l'observateur na ko faale ci yokkal biñ leen reyee ba pare bunt bi fañ koo tëjee ca biti ba pare kenn kañ rey ca salle de bain lañ fekk niiw ba beneen niiw ba fa ñoo fekk ñu rey ko lëmas ko ci darab laaj bi nag mooy xana ñan ñoo leen rey ak lu tax ñu rey leen